waaw booy bi dafa jógee Touba indi doomam wàcc fii ci gaz Nioro fekk jaay toog mu yor saagam ak benn mbuus te xale bi bu mu téye xale bi léegi ñëw fekk ñi toog mu dénk leen saag bi ak mbuus bi ne leen ma dem seeti fii te seetal leen sama bagage bi ma dem seeti fii sama benn mbokk. léegi bu mu ñëwee dugg ci biir koñ bi sànni xale bi ci biir fosse bi bu mu sànnee xale bi ci biir fosse bi daal di retourner ñëw waaw bu mu ñëwee fekk ñu ngi dénkoon saag bi mu ñëwaat récupérer saag bi kenn ki ne ko yow taxawal soxna si yow taxawal ndax ngay jóge fii yow yaa ngi téye benn xale ana xale bi. mu ne ko mën a xale mu ne ko yaa ngi teewoon xale mu harcelé ko gaayan bi léegi bu mu harcelé gaayan bi oto bu mu duggoon pour dem dëkkam léegi ci la chauffeur bi ne yow kee ne apprenti bi yow kee di coow ndax du sa client bi mu ne ko si client bi la gañ booy bu mu ñëwee xool mu ne ko añ kañ yow bu nga wàccee ci oto bi sànq yaa ngi téye benn xale ana xale bi booy bi daal di daw yuuxu gars yi dàq ko jàpp ko dóor ci leen taxaw ñu dugal ko ci benn kër bu ñu ko dugalee ci kër gi du ko enquête ci la wax fu mu sànni xale bi mu ne mu ngi ko sànni ci biir koñ ba ci booru ngénte benn ngénte bu fa amoon exactement ñu woo police bu mu ñëwee ñu def enquête booy yóbbu nañu ba foofu boo waxee mu ne xamatul fu mu sànni xale bi ndax boobu mu ngi dugal xale bi ci biir fosse bi fa lañ nekk ak moom ba 3 heures du matin mais gisuñ xale bi def fa samedi dimanche lundi mardi ci suba lañ gis xale bi benn maire moo doon sangu di ngàcc ne fosse bi fees mu ne xaaral ma ngàcc fosse bi bu mu ngàccee fosse bi nag ci la gis xale bi daal di yuuxu daw ci lañ woo police ak sapeur ñu ñëw jël si ko bu ñu ñëwee nag exactement mu nekk xale bi léegi ndaw si nag far nañ ko téye police